ay internautes yi nga xamante ni ñu ngi lay suivre nii rek la mën a demee parce que les artistes du Sénégal suñu ay fierté ne ñun au Sénégal il y a énormément de talent yu fi nekk et que li ñuy soxla rek mooy nu taxawu leen jàppale leen ngir li ñuy def mu gën a fës sur le plan national mais aussi sur le plan international. Sidi Diop c'est un jeune mais vraiment un jeune boo xamante ni qui est extraordinaire, un jeune qui a beaucoup de talent, un jeune qui a beaucoup d'avenir et puis à soutenir. Mais aussi à solliciter parce que xale la mais moom li muy def bëgg na ko te lépp li muy def it bëggal Sénégal rek moo tax kon nag ñun sénégalais yi luy suñu wàll ak luy suñu cër mooy jàppale artiste bi taxawu ko xool ay œuvre am ak li nga xamante ni ñu koy def ci côté production nu gën ko fësal gën ko taxawal ak producteur bi nga xamante ni ko aussi moom mooy investir di ci yàpp mi Matar Diop Subatel investissement yi yëpp muy def mu gën a fës parce que ñun amuñu ay producteurs yu doy te loolu c'est un problème moo tax tout le temps damay def appel sur le ministre de la culture yenn événement yu mel nii mun a jékki-jékki rek mu reer ba pare rek mu taal otoom génn sur le terrain pour gis yenn réalité yi quoi c'est important monsieur Aliou Sow ma di ko déggee di ko ziar mais je l'invite sur ça génn ci terrain bi xool gars yi li ñuy liggéey daf koy permettre réalité yi muy xam bokkul ak yi ñu koy informer. Voilà si parce que c'est important de sortir sur le terrain. parce que dañuy gis yenn réalité yu bëri au fait. D'accord mais si daal sa diggante ak Matar Diop parce que dama la gëj a dëju moom yi man xamoon yaa Bougane noonu ngeen demee ma gisaa la tey fii ci Matar Subatel si daal sa diggante ak réew mi sa diggante ak homme des médias yi sa diggante ak producteurs yi dafa mel ni dafa ratax. mais bien sûr li ko waral mooy bon damay sant yàlla lii yëpp relation moom moo ko may te li ko waral mooy ni ngi bëgg a yàgg ci FM bi am nañ ci ay grands frères ñoo xamante ni que noonu jàngal métier bi te suñu ay fierté neen donc boo defee lu romb plus de 25 ans de carrière loolu lu ne mi ngi ci biir. Matar Diop Subatel ba ma koy xam boobu nekkul un producteur nekkul un promoteur. maa ngi koy xamee ci nga xamante ne moo ko jàngal liggéey bi muy Ibrahima Ndour Prince Art boobu bu gars yi génne album Matar moo daan séddale CD yi. moo ko daan jox animateurs yi. Matar dañu xamante ci loolu. mooy album génn dafa yàgg gëm na culture sénégalaise dafa yàgg gëm artiste tey exclusivité bu daan am Matar bokk na si ñoo xamante ne dafay déplacé wu ñëw indil la ko donc tey bu yàlla dogalee nag tey yàlla dimbali ko ba mu dem moom di produire di xool lii gën a avancer la culture sénégalaise il met les moyens qu'il faut pour aussi ni gis maanaam valeur culture sénégalaise c'est à solliciter c'est à encourager ak relation yi na am bu xewlee woo ma na ma Sidath damay def Bercy te j'aimerais bien ma gis la sama événement man Sidath man fu ma woo rek man ma yëg ko nu woo ma xamal ma ko damay ñëw teew man du ma def fu ma woowul. je suis comme ça. je sais mais Sidath tey dama gis tey Bercy Dakar amul Faramareen amul Dandele Nioro amul tey maanaam ak lu musique sénégalais ñoo fi daje ak lu showbiz bi yëngatoo. mais c'est ça le Sénégal loolu mooy Sénégal ba équipe nationale di football ñëpp dañuy sol maillot Sénégal def ay drapeau vert jaune rouge comme bu ñu amee yenn artistes yu mel nii dañ leen war a soutenir taxawu leen jàppale leen wane leen ñun nous sommes derrière vous ak lépp ngeen mënta nekk dinañ xool comment ñu mën a évoluer seen liggéey pour ma gën a jëm kanam. c'est-à-dire Sénégal il faut ñu xam ne que c'est le pays de la teranga. c'est un peuple c'est un but et une foi. kii far fee kii far fee kii nekk fee ñëpp ñoo bokk Sénégal. c'est le Sénégal. d'accord. far fee xam nga loolu mënta ñàkk. mais ce qui est important mooy nañu bëggante rek.
bu nu bañante. d'accord parce que bu nu bañantee mu ñaaw. d'accord parce que ñun noo bokk suñu réew noo jóg ñu naan yëkkatindoo di dóorandoo di tegandoo. d'accord parce que loolu mooy tax na am victoire. d'accord ñu naan bu fukki nit di gas. fukki nit di suul. duñ dem sa fenn patron moo ko wax. waaw mais parce que kooku c'est un philosophe. Youssou Madjiguène Ndour. waaw parce que il a tout chanté. waaw. il connaît les réalités du Sénégal. Yeah. donc am na yoo xamante ni bu amee yàlla dogal nu am tey quelqu'un comme Youssou Ndour muy le roi du mbalax. nu nekk ay xale yu ndaw di ko déglu ba ñu ne màggee di ko gis. ci yenn événement yi mu koy def. ñu gis tamit ni muy xamante ni mi ngi koy liggéey ci biir Sénégal am Youssou Ndour fierté Sénégal la. fierté Afrique la. fierté monde entier bi yëpp la. ndaxte tey yóbbu na drapeau Sénégal foo xamante ni que président de la République sax yóbbu ko fa. je le dis. Ah ben c'est vrai. et c'est très vrai. et je sais. li may wax mooy lan. parce que man ba may xam Youssou Ndour je n'ai jamais pensé que ça un jour je vais travailler avec Youssou Ndour. ah bon. oui parce que Youssou Ndour yàgg na way. nu nekk xale. waaw. mu koy enjoy. bien. ñun Youssou Ndour ni ñu ko daan feccee ay 25 décembre stade Demba Diop. ndeysaan dëgg la. ak sunu ay copains nekk booy ndaw. donc su ma ko gënee kon jege gis ay qualité am gis ay valeur am gis détermination gis fulaam faydaam ak bëggub réewam ak tamit li muy doxalee réewam nekk un homme discret nekk nit boo xamante ni que waxam bëriwul liggéeyam moo ëpp jëfam liggéeyam moo ëpp waxam loolu lépp dafa nekk fierté ki nga wax ni sama best gars yi ngi nii nag. waaw léegi yow Sidath naka nga gisee clash bi ak Akhlou Brick ak Ngaaka Blindé. non loolu mooy tuq sa bënn sañ barrière. Akhlou Brick ak Ngaaka Blindé. man des fois dama naan 50-50 des fois ma ne 75-25. ok des fois ma ne 80-20. ok parce que li may dégg c'est trop. d'accord mais lii mooy yëngal showbiz. d'accord li ma koy animer quoi. waaw mais oui tu sais affaire yi c'est du feeling. waxatal feeling. waaw Sidath waxal Sunu People TV. si People TV. Sunu People TV. Sunu People TV. ak Dallu Dakar. ak Dallu Ndakaaru sama xarit. jëlal ma daal Sidath yi. jëlal ma daal Sidath yi. jëlal ma daal yi. Sunu People TV. Sunu People TV ak Dallu Ndakaaru. aca Sidath. est-ce plus to pay.